second conditional and third conditional. Second conditional and third conditional. tey nag damaa ñëw ci li ñuy woowee second conditional ak third conditional. phrase yi explication xëy na xaw naa gudd mais ñaari phrase kese laa ci indi pour mu gën a yomb. léegi second conditional ni ñu koy defee da ngay am if après nga am subject maanaam nga am if am I wala nga am you après nga amaat simple past maanaam verbe boo xam ne da nga koy yóbbu ci passé muy simple past after nga amaat subject andiwaat sujet bi andi would andi infinitif. léegi loolu lépp li ma wax nii lañ ko indee exemple boo ne if I had a lot of money I would buy a house in Dakar. If I had a lot of money I would buy a house in Dakar. bu ma amoon xaalis bu bari dinaa jënd kër Dakar. xam nga lii moom la ñuy wax second conditional. lii nag benn exemple kese la boo xam ne dañ la koy jox waaye normalement war nga cee mën a jaare lépp loo bëgg a wax ci second conditional rek boo xoolee ci comme li ñu la wax ne if plus subject plus simple past plus subject plus would plus infinitif day yomb foofu nga jaare pour pratiquer. man mi wax yow ni en fait ci bi benn yoon bi kese ci leen ma moom la ma joxoon li may jàng ok léegi nag da ngay mokkal yow nag situation bu mu la bëgg a fekkee rek après da ngay modifier rek dem. so loolu mooy second conditional. nga ñëw ci li ñuy wax third conditional. third conditional da ngay am if plus subject maanaam da ngay am if ak sujet bi maanaam lu mel ne I wala nga am you wala he et cetera parce que dana if I wala if you et cetera plus past perfect moom la ñuy wax plus que parfait ci français c'est-à-dire da ngay am had andi passé bu mujj bi. tey jii bu la doon laaj maanaam past perfect bu verbe bu nekk da nga naan I had been. bu dee am nga ne I had bu dee dem nga ne I had gone et cetera so loolu mooy past perfect. so da ngay am if plus subject plus past perfect plus subject plus would have plus past participle. past participle nag mooy li ñuy wax le participe passé mooy passé bu mujj dal. léegi exemple bi nga amoon nag pour mu gën a yomb ñaari phrase yooyu rek day doy sëkk dal boo léegi ma door ñëw ci yeneen. léegi fi nga wax ne if I had a lot of money I would buy a house in Dakar bu ma amoon xaalis bari naa jënd kër Dakar. léegi même phrase bi ngay amaat waaye cette fois-ci temps bi mooy changé tekki nag benn lay doon if I had comme que verbe am la da nga naan if I had a lot of money I would have bought a house in Dakar. If I had a lot of money I would have bought a house in Dakar. léegi xam nga fee yaa ngi amoon by infinitive la waaye fii moom yaa ngi am bought ci lu mujj li parce que dafa nekk li ñuy wax past participle. voilà léegi nag dinaa si ñëwaat ak yeneen exemple boo xam ne damay jël beneen verbe boo xam ne du nekk by waaye xëy na beneen verbe lay doon donc pour que compréhension bi gën a yaatu. Thank you.